task force média pour ñu dem défendre Adji Sarr. Sur tous les plateaux à la même heure. non dama koy corriger. non. Après vous avez la parole. ngeen ñëw ci quand même. dégg nga pas parce que les autres aussi dañu war a wax. gis nga je te damay expliquer pourquoi. il termine pourquoi le gouvernement. Aliou Sow mooy pourquoi déglu ñu waay li am solo mooy ne yow xam laa wax. pourquoi le gouvernement si xam laay wax. non. bu mu nee dimbali ma ne ko xam. non Aliou bu mu nee dimbali Aliou Sow non moom war na xam non. il ne s'agit pas de. si daf la ko wax nii sa wet la ko waxee. yéen ñaar ñëpp c'est yow laa wax mais ces mots n'ont pas de place ici aussi. qu'est-ce que c'est que ces histoires là. yow tamit sëñ Saliou. mais franchement aussi nag. Aliou Sow bu ñuy wax na noppi ñun sëñ Saliou. ah quand même man dama lay wax pourquoi ce gouvernement dimbali ñu mooy aidez-nous. waaw non mais la façon de non jarul wax alors dimbali ñu mooy lan dimbali ñu aidez-nous. pourquoi ce gouvernement ma sax kii a besoin gis nga le procès. demal kii. lu tax gouvernement bi soxla procès bi soxla le procès c'est moins pour établir une quelconque évidence sur le viol li ko intéressé mooy les 14 morts si jamais il y avait un non-lieu 14 morts yoo xam ni dañ ñëwoon force occulte la jusqu'à présent gisagoo un juge qui s'est autosaisi sur les 14 morts loolu moo waroon njëkk a choqué nit ñi xam nga on parle d'une victime de viol présumée il y a 14 personnes tuées ngeen ni force occulte la vous avez créé une commission d'enquête. Alors très bien Amadou. La commission d'enquête n'a point joué. Alors gis nga procès bi. Très bien Amadou. Maham Diallo a été spécialement désigné ba si Serigne Bassirou Gueye dañ ko désigné woon pour mu tuumaal Ousmane Sonko Maham Diallo dañ ni ko sauver la République. kan ngay sauver Macky Sall. léegi nag le projet il est très simple. tey jii bu non-lieu amoon demain vous revient sur la figure te loolu moo gën a graaw lépp le problème des 14 morts. Dans le département américain dit que si moom xam nañ ni ay balu force de l'ordre. D'accord donc ñun li ñu wax suñu position c'est très clair étant donné que toute la procédure a été biaisée du début jusqu'à la fin ñun mënuñu fee tudd procès on va te Mamour Diallo annoncé woon na ko nee na ko bu procès bi jeexee bu ñu yeggee ba procès di nga am donc le procès ñëpp xamoon nañ ni fa ngeen jëm maintenant nag léegi na ngeen xaar ñun suñu réaction parce que lii c'est pas un procès c'est une farce politique boo xam ni on y opposera toute forme de résistance bu ñu suñu constitution may alors Oumar Faye pourquoi toutes les personnes yi nga xam ne tudd nañu leen ci dossier bi kenn dégluwu leen Fatou man mbir mi dafa xaw a yéem ci man d'abord première question bi may posé te wax naa ko avant may revenir sur ce que je dis moi je vous demande dans l'histoire judiciaire de ce pays est-ce que am na kenn ku ñu accusé de viol mu toog këram est-ce que mos na am première faille mooy loolu te loolu laa leen wax. première faille de quoi de la procédure non première faille de la justice. mooy tey bu fekkee dañuy wax république rek te bu fekkee da nga nit dafa tuumaal nit nga ne kii dañ ko tuumaal mu ñëw nga def procédure bu ñëwee da nga ko war a jàpp. mais da nga ko bàyyi mu dem këram. def ko sous contrôle judiciaire. non dafa waxuma sous contrôle judiciaire dama ne da nga koy jàpp mu dem prison laa wax pourquoi defu leen pourquoi justice bi defu ko ça veut dire qu'il y a problème c'est-à-dire au-delà de la justice il y a le peuple qu'il faut tenir compte le peuple est là toute injustice mën na am peuple bi yaakaar nañ lii injustice la ñu régler ko seen problème à leur manière parce que man mënuma concevoir man de ñaanuma yàlla suba ñu am un chef d'État dans ce pays criminaliser le viol ñu tuumaal nit ñeneen ñi nekk prison mu nekk këram ça veut dire que il y a la faille au niveau de la justice c'est-à-dire que justice bi moom tey bu fekkoon ne la ñuy wax ak la ñuy def yëpp dëgg la ñoom dañu waroon def seen liggéey ñoom mais defuñu seen liggéey donc tey aussi ñoom tey que ça soit Pastef que ça soit tous ceux qui soutiennent Sonko tey bu leen neexee ñu am seen i position yoo xamante dañuy xeex bu jusqu'au bout à leur manière pourquoi parce que s'il parle de l'affaire de Khalifa Sall s'il parle de l'affaire de l'autre de Karim Wade mais c'est parce que ñeneen aussi bu ñu toogee gis la même chose ñu am espoir ci nit mën nañ taxaw opposé wu ni lii duñ ko nangu il peut y avoir des morts mais tey dama bëgg ñu xam ne justice bu fekkee dafa jël décision sur dara na dem jusqu'au bout près même à ce que même ñu mu am ay problème sax mais au moins ñu dem ba jusqu'au bout mais la justice n'est pas allée jusqu'au bout Fatou Abdou demul dañu waxante dëgg demul jusqu'au bout ñoom pourquoi demuñu jusqu'au bout bi ñu waxee ne kii dañ ko tuumaal bi def ko viol pourquoi ñoom demuñu jusqu'au bout. pourquoi laaj nañ la ko. pourquoi parce qu'il y a eu une mobilisation il y a eu une mobilisation de la masse ñu ñëw taxaw
bouger loolu waru woon na mën taxaw pousser à ce que ñu dellu ginnaaw bu fekkee li ñuy wax ne tamit dëgg la nañu waxante dëgg dañu waroon dem jusqu'au bout ne way d'accord même bu fekkee ni ñuy taxaw nañu aussi dañu dem jusqu'au bout parce que lii ak lii ak ñu dem pourquoi ñu retourner en arrière man day ñiy def justice xam nañ ko je pense que c'est la première fois dans l'histoire justice judiciaire li am yooyu nag c'est des choses yoo xamante ñaanuma yàlla suba un autre président am fi ñu jiiñ nit viol muy toog këram ça veut dire que am na lu tax bu fekkoon ne lépp li ñuy wax am na comme il le faut tey Sonko ne doit pas être celui kon il devait être en prison non nañu waxante dëgg Fall nañu waxante dëgg non dama lay non après nga toon dama lay wax rek dëgg loolu man gis ma ko maintenant Adji Sarr a porté plainte pour viol Sonko aussi a montré avec des preuves qu'il y a complot ci viol bi kii viol la kii ne man dañ ma comploté kii indi ay fait kële wax na ñoom ñaar ñëpp ñooy wax bi ñu waxee ku nekk nee na maintenant bëgg nañ ñu dem procès pour que l'affaire se clarifie le juge d'instruction peut-être qu'à un moment donné Sonko récusé na ko mais aussi à un moment donné Sonko tàgg na ko nee na ko kii jàpp naa ne am na ñu ma wax sax voilà je pense am na ñu ma wax nag nit ku baax dem na ba benn moment aussi récusé na ko mais dam leen di wax benn affaire ñoom am nañu droit wax ne ku ndóbin récemment boo gisee lu ñuul daw kooku mënoo leen ko bañal c'est-à-dire on l'a fait à des gens l'autre il pense que aujourd'hui il a la légitimité am na ñu bëri ñu am espoir sur lui pour qu'il soit président de la République ñu ne même s'il y a procès ils peuvent dire non ñun ñu dem procès ils peuvent le faire ñoom à leur manière ñoom ñooy xool ni ñuy def parce que moom complot la ñëw ne il y a le comment dire mi ngi jaaree gendarmerie ba ci gynécologue bi aujourd'hui ba ci juge d'instruction ba le procureur gis nañ ni ñun dañu bëgg complot kii na man dañ ma violé wax kii wax ci biir wax ñi nag kooku juge d'instruction moo mën a taxaw wax juge d'instruction ku nekk am na ay éléments jébbal na mbir mi un juge maintenant jébbal na ko au juge est-ce que parmi les éléments yi Sonko am ak ses avocats doy na leen pour dire que tey on va en procès ça c'est à leur appréciation maintenant il y a le peuple qui veut que la lumière soit faite au-delà de tout cela il y a eu des morts qui sont là des gens qui ñoo xamante ni dee nañ mais nañu xam ne aussi le procès Adji Sarr ak Sonko c'est internationalisé ce n'est plus une affaire avec Sonko et Adji Sarr tous les regards sont braqués sur le Sénégal pour ñu xam réellement ce qui se passe est-ce que ñii li ñuy wax am na wala amul moo tax tey ñu ñëw taxaw ne bi ñu waxee dañuy dem procès ñun mënuñu taxaw ne non parce que nous on croit à un état de droit ñun état de droit dañu gëm justice gëm assemblée gëm exécutif donc ñun lépp lu ñuy def pour asseoir benn état de droit nous sommes prêts à le faire mais pourvu aussi qu'on ait une justice boo xamante ni ne véritablement day def liggéeyam convenablement te nous c'est le problème que nous avons dans ce pays tey waruñu woon taxaw ce qui se passe en France gënuñu ce qui se passe aux États-Unis gënuñu tey si on convoque l'ancien président ou on convoque le président ou on convoque quelque chose kenn du wax personne ne parle pourquoi parce que xam nañ ni ñii duñu dugg ci ay caaxaan lu ñu wax dañ koy respecter mais bu fekkee dañu am justice boo xamante ni peut-être am na ñoo xamante ni ne dans un moment donné nekkoon nañ des hommes qui ont une certaine légitimité populaire ñu xaral leen keneen ñëw bu situation amee ak quel que soit alpha ñi dañ naan kii la kële lañ daloon kële ak daloon kële moom lañ ko bëgg a teg donc ñoom am nañ seen droit wax lii bien que Adji Sarr am na droit am wax ne dañ ma violé mais ñoom aussi nekk nañ ci seen situation boobu ci c'est tout à fait normal à ce que ñu am cette position maintenant ñun dañu bëgg que mbir mi mu bañ a am quoi que ce soit très franchement Sénégalais yi sonn nañu nekk nañ ci benn situation boobu ci ni problème bi yàgg na